waaw dama ñëw tey en tant que sénégalaise koo xamante ni da ngay xeex démocratie en tant que député acteur politique mu am lu ñaaw loo xam ne dafa jëm ci journaliste yi Maïmouna Ndour Faye muy agression boo xamante ni tentative d'assassinat laa ko tuddee parce que tey ki ko bëggoon a def ni da nga ko bëggoon a rey muy lu ñaaw loo xamante ni jàpp naa ni Sénégal fu mu toll warul woon a àgg fii nii te lu mel ni dañ ko war a arrêté lu mu gën a gaawee parce que réew kenn mënul xoqatal nit ngir mu bañ a def liggéeyam te ku ne xam na ni Maïmouna Ndour Faye ci liggéeyam kese lañ ko xamee muy jigéen bu jàmbaare boo xamante ni bi mu tàmbalee liggéey ba léegi kenn mënu ko ŋàññi ci taxawaayam parce que ñàkk jàmbaar moo tax mu agsi fi mu agsi bu fekkente ni def na liggéeyam ba noppi am ku jóg xaar ba muy ñibbi koo xamante ne xam nga ni kii jigéen la ba pare yur maanaam li nga xam mooy arme nga bett ko jam ko ngir bëgg ko rey loolu yaakaar naa ni lu ñaaw la ci réew mi lii nag état moo war a jël ay responsabilités am parce que état warul xool ginnaaw bi ñu ko menacé woon ba pare ñu di ko bàyyi te amul ay garde sécurité yoo xam moom la koy booleel. parce que tey Maïmouna Ndour Faye ñu jëm ci ay élections kenn ku nekk xam ni situation crise politique la nekk muy def liggéeyam ñu di ko bàyyi noonu seul menn moom loolu yaakaar naa état bu fekkee dafa jël ay agents di ko jox ay député muy agent sécurité di jox ay agent sécurité ay ministre warul mën a bàyyi chef de presse ak presse bi ndax ñoom liggéey bi ñuy liggéey warul noo mel ne yamale ak ñeneen ñi seen liggéey kon jàpp naa ne tey sama tànk fii nii mooy tànk massawu leen parce que xam naa groupe bi ñi ngi déggante lu bare bari ñu ngi si essentiel man ak moom si taxawaayam boo xamante ni mi ngi koy def ak liggéeyam bu rafet nit nag bu fekkente ni tey dafa def loo xamante ni lu mu war a def la ba lii dal ko si gàcce ngalaama parce que bu ko neexoon noppi mais réew mi ñu bari noppi nan kilifa diin yu bari noppi nan société ñu bari noppi nan kenn xamutul fan nga féete moom mu taxaw jël courage 2 mains pour ne man askan laa taxawal dëgg laay wax ñëpp laay éviter fii ku ne fii ñëw koo man di doon éviter na la fii nii nga wax la nga war a wax dem sa yoon kooku nag yaakaar naa bu fekkee tey situation bi dal na ko man pour man état Sénégal na jël ay responsable bu bëggee jàpp ki ko def même pas 24 heures mën na ko jàpp parce que tey jii ki ko def ku man di doon foo man di nekk ak lu man di xew war na loo jël ay matuwaay jàpp la condamné la ba nga xam ne keneen dootu am sañ-sañu def ko wala mu ñeme koo def ndax lii nag ki ko def moom crime lañ ko mën a jàppee tentative d'assassinat lañ ko mën a jàppee koo xamante ne da nga bëgg rey société ndax ku rey presse rey nga société yaakaar naa loolu mooy samay tànk di ko ñaan yàlla fi mu nekk muy tëdd jóge fa si jàmm delluwaat si njabootam delluwaat si liggéeyam xam daal jigéen bu jàmbaar la man boo ma fa gisee rek xam ni fii mu war a ñëw naa fi parce que lu mel nii bu fekkente ni dal na ko rek képp koo xam yaa ngi Sénégal nga